bataxalu bes bi bataxalu bes bi ak cheikh makhtar gi. Assalamu alaykum wa rahmatullah wa barakatuh. Yen suñu mbokk, suñu xarit, suñu am di jamm, suñu soppé mbokk internet yi di ñu suivre ci Imam Mustafa Gueye TV. Ngeen nek ci diaspora bi wala ngeen nek ci biir rew mi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ñaanal jamm, di sakku ci yeen ngeen di ñaanal jamm. Di ñaanal suñu Sénégal, yal na fi yalla dolli jamm. Comme niñ koy défé rek ci émission bi ñuy tuddé bataxal bi soppi sa bëss, ñu def ko muy ay message yo xamné né muy bataxal yo xamné na buñ ko fi défé ku ci déglu am ci sa gis gis ndax xelmatul té xam xam kèn momu ko mag ñi dañ daan wax naan da daan joggé ci dënd rek dugg ci biir dënd waye du lo xamné né dañ koy bind wala dañ koy jang da xamné ñu bari ño xamné né dañuy wax sax olaf yi naan dañ leena sol ay yalla yalla jappalé ñu rek ku ci nekk ci la nga né rek yalla jappalé la ci tay dañuy ñew ci li wolof di wax ku jiemul do mën dara. Tubab di ko wax c'est en forgeant qu'on devient forgeron ndax xamnañ ne lepp metti ci aduna mag ñi dañ doon wax ne bu yombé rek baxul ci suñu diiné dañuy wax ne yalla bu la natul war nga xolaat sa bop ndax yalla ñu bëgg rek lay natu ñi naan ku jiemul do mën ñene ku jiem yalla dimbalé la ño bok fuñu jëm damay wax rek mbok internet yi dé nit du yafus sama wajuru gor gui Allah hajju Mustafa Gueye yalla nako yalla yeureum daan na wax naan bo xeyé di ñaan yalla ma yalla may jeun mu ne ngal bul dem séras loloy aide-toi et le ciel t'aidera bo beugé jeun di ñaan yalla may la jeun da ngay jog sol say dal dem geej xeyna yalla jappalé la dafa melni rek nga jiw di xaar taw yalla may la taw nga tok nan yalla ma yalla bayal motax olof da fay wax mu nan yalna yalla bay sa tol xamne yalla du wacc di bay tolu kenn waye nak bo jeme rek yalla dik yalla ñu yalla taxawu yalla ñu yalla may xel momu bañu mën di jëm di def yalla may ñu mën di sotal li nga xamne ne mom lañuy def ñi ngi leen di nuyuwaat benen yoon di leen gëreum ci suivre bi ngeen ñuy suivre di gëreum ñi nga xamne ñi ngi woté ci numéro bi 77 907 90 06 ak ñi nga xamne abonné nañu di envoyer ay commentaire ñu ngi leen di nuyu bu baaxa baax di leen jaajeufal bu baaxa baax assalamu alaykum wa rahmatullah wa barakatuh bataxalu bes bi ak cheikh makhtar gueye.